rahim alhamdulillahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim barke borom Tuuba. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan bokk yi ngeen di ñu topp ci ëtti Serigne Touba Xaadim Rasuul yi ak ëtti njabootu Serigne Touba gi. tey jii nag ñu tàbbi ci ëtt boo xamante ni bii kenn la ci njabootu Serigne Touba Xaadim Rasuul waaye kenn la ci ñi jaayante ak Serigne Touba Xaadim Rasuul ci liggéeyal ko liggéey bu rafet. moo tax ñu àndandoo ak suñu caméraman di leen nuyoob lislaam di jiital ci nuyoo boobu ki yàlla teg ci bopp yoonu murit di Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom may ko fanu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram dolli ko kàttan ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko te ñu ànd kook moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. di jagleel ab ziar nag borom jataay bi di Serigne Abo Mouhamed Mbacke xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke di ñaan sun borom may ko fanu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram ba naal yi nga xam ne way juróom bu baax wa naaloon na ko ak magam ya suñu borom may ko kattan ba lépp mu àggale ko te am ci ngërëmul sëriñ bi tañ ànd kook moom. mbokk yi ñu dëgmal bis bu am solo di bisu fàttaliku waaye di bisu nafaraat jikkoy waaju baax waaye di bisu murit saadix bu liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasuul di bisu kenn ci njabootu Serigne Touba gi di soxna Maymunatu Mbacke Kubra. ñu toog fii nag ci ndigalul Serigne Abo ci kër kenn ci ak njabootam di Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke te ñëpp xam soxna Maymuna ni mu demee ak Cheikh Abdoul Khadir ñu bokk Serigne Touba Khadim Rasoul ak soxna Aminta Bousso. ñu fas yéene rek taatanaat ay kàddu ci fàttaliku jikkoy saalihaat boobu. jamono lëj na mu mel ne nit ñi dañoo amatut référence wala dañoo amatut fu ñu mën a roye waaye yaakaar naa ne ku déglu jëmm ji nga xam ne moom lañuy fàttaliku taatan ci kàddu yi kii nga xamante ne bii damay wax ne waxtu ne war nañ koo ñaanal yàlla mu gën a guddal fanam te gën a dolli ak wéram te gën a leeral aw làmmiñam te gën a leeral ab dënnam ndax denc ci mag ñu baax ñi moo fi nekk te saa yu ko fàttalee ñu amaat fu ñu teg suñu tànk waaye day mel ne lëndëm gi ne woon ci yoon wi day tuxu. moo tax mu di Cheikh Mahamadul Moustapha ba jóg jafee la jógoon waaye ba taatan jafee la doon taatan ba tey jii ndaali ku ci tànk pot war nga ko ne jaajëf ndax ca digg taw ba la ko taatanoon. ñu fas yéene ànd ak moom rek ginnaaw bu ñu ko nuyoo jaare ko fas yéene waxtaane lenn ci jikko yi kooku nga xam ne doomi Serigne Touba la woon waaye taalibeeb Serigne Touba la woon ca bokk ca mag ña ba noppi nag liggéey boo xam ne ba fii ñu toll àdduna war na koo mën a fàttali ko waat. di nuyu sëñ Abo Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci jataayu sëñ Modou Mamoun jiite it kër Soxna May di nuyu it mboolem njabootu Soxna May gépp ko Fallu waxee rek suñ bàjjan Soxna May lañ bëgg ñu fàttali ci ay jikkoom sëñ Abo wax ma ne ma dama bëgg nga waxtaan ci ñu fàttali ko dara ci ay jikkoom. moom nag yàlla defoon na mu am dund bu riis boo xam ne ki nga xam ne mooy riisal muy sëñ bi moo ko defal ki nga xam ne lu yëngu fi barab moo ko yëngal moo ko defal ndax mi ngi ganee àdduna ca Jolof fa la ganee àdduna at moomu la sëñ bi génnee xasida ak Allahul Haadi daal di koy taalif muy bu ci ne juróomi way la allahu juróomi way la alhaadi juróomi way la yàlla miy gindee la tënki ñaari xasida yi kon loolu rek am na lu mu tegtale yàlla may ko nag taw feexi waxtu wa muy gën a àdduna sëñ Mbàkke bu sa sëñ bi woo na ko fa la ko fekk ndax sëñ mu laay daana nettali naan fekke naa yoon woowee maa doon sant sëñ Mbàkke bu sa te nee na fa la ko fekk li ma desee laaj desee leerlu mooy ba xam ndax moom la ko sëñ bi
joxeloo tur ba am déet loolu laa fàtte gëstu ci moom waaw waaye nee na moom nee na fa la ko fekk te ba ñëwee sëñ bi ko daal di wax sëñ Mbàkke waaw kon noonu la mbiram demee foofu la gënee àdduna ca Jolof moo sëñ Abdoulahi borom dër bi ak soxna Mariam ñooñu la maasee loon na tax mu xaaritoon soxna Mariam suñu woonu soxna Mbène Fallou ñooñu la maasee loon yàlla may ko taw feex nag foofee la gënee àdduna yàlla defit mu fekk fa sëñ Mbàkke bu su noonu ma ko waxee am yu leen ci sëñ bi wax waaw loolu waaw waaw waaye du séegéen lépp la ñuy wax ci rajo moom sax waaw moom foofee la